yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati. sama sëriñ géttu bëy bi tamit doon koy définir rek. géttu bëy xam nga bëy mooy rab bi nga xam ne bu amee maanaam ci lu tuuti rek ci lay commencé di tëb nga xam ne gét boo xoolee bëy boo leen xoolee seen gétt maanaam tëb rek tëb mooy maanaam tëbu daal te loolu li koy waral fi ne am na góor yoo xam ne bu ñu xësee mooy ak yàlla jigéen am na jigéen yoo xamante ne benn seen jëkkër def na si ñoom loo xam ne ku leen laal yàqu walla ku leen laal dootoo bàyyi mooy ba keroog ngay faatu moo tax ñuy wax gétt bëy bëri na ñoo xam ne ci mooy lañ yàqoo seen bunt yi tëju seen jëmm lëndëm duñ moyta tey seen bopp nga xam ne duñu xàmmee sax dañuy dem ba dañ leen tëddee xale bu ndaw ñu tëj leen duñu génn di kaso ilaa yawmi diin wala balaa ñoo génn dana fa def fukki at fekk na li leen yàq comprendre nga mooy gétt bëy koo xam ne fu mu toll rek dootu mën téye boppam day tëb day ñu mu gis rek da koy bëgg a tëddee te loolu ñu mu daal ñu ngi koy jëlee ci sëy ak jigéen mooy ak moom yàlla moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati